ñoo ngi leen masta coono xam nañu li nekk ci tournée dafa metti kon ñu ngi jéggalu tam ne ñun tam ne ñu ngi jéggalu li nga xamee ni yëg-yëg bi ngeen am ci ñun pour ñëw fekk si ñu fii parce que 11h lu ñu Ablaye waxoon mais 11h ba heure bi ñuy wax ni léegi 22h xam naa ni jot na kon nag ñoom tam ne ñu ngi leen di gërëm di leen sant ñoom ñi nga xamee ni mënuñu toog teewlu ba ngeen egg si ñoo ngi leen di wax bismillah jeunesse bi daan jël kàddu imam dañu dogal ñaan léegi du yàgg te donc min mbi moon bisimilla dal oɗon jarlo oɗon jaafo saabu denɗi liidel busel kanŋe toroɓe dande koko loori koko saali mais sino ko sago ɓuuro ɗo judde assalamu aleykum wa rahmatullah اللهم يا لطيف يا خالق يا خلاق أغثنا بالفرج والنسل والتمكين والفتح المبين أضف بنا في غدائك السابق بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله بحق اسمك اللطيف واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين رب العالمين raɓɓinade tan président Amadou Ly ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko neɗɗo keptinaɗo no fewi sa yii ɗaccumi foof ko gandanɗo hoore ma ko jaggunomi gartumi e makko wona bolle pooɗi saabu alhamdulillah rabbil alamin hayso duuɓi ɗi pamɗiɗo am ɗo kala ganduɗo min andi alhamdulillah rabbil alamin min jahata e gueɗe tokos e kecce ala ɗum waɗani min ummade sa ƴetti hunde noon aɗa adda e nder bande en ya addo bande en ko moƴƴi ko heptina ko gandanɗo hoore makko jangga e jaam sa yindiri e bande en a wona neɗɗo torotoɗo eyyi politique aji ɗi noon keewi haalullaji ɗi keewi kono noon foof en so poti tan waɗata geddoɓe feccere mabɓe koɓe goni ko ɗum noon wadde foof en so mbiyama poti tan wo firti won puntaɗo ɗum janggaka windaka e raɓɓinade ɗaccon haqqe ne feewi heddi ko konngol arta e jooɗi moɗon inchallah rabbi salamu aleykum rahmatullah sun Pape Ousmane Djibril Sarr moom moo waral tey ñu teew fii suba la waxoon 11h ba 15h ñu fi taxaw waaye moom lu mu ko jaral moom jaral nañu waaw moom ni mu ko waxee si biir kàddoom si kàddu njëlbeenam muy kat mu ni am na parti bu ñuy seet si waaw ñun nag comme xamuñu parti bi bëgg nañu xam lan mooy parti bi xamaat pas-pasu parti bi lan la ñu xam ndegam moom dafa bokk au pouvoir opposant la bokk waaw loolu tam ay questions yu ñuy laajte la. di wax salaamaaleykum wa rahmatulah leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk yéen ci turam ak santam waaw sëñ Alassane li nga wax ni ñun tontu biñ ci am mooy ñun bokkuñu pouvoir bokkuñu opposition. parti la nag bu bees parce que bu fekkente ni dégg-dégg bi nit ñi am ci pouvoir moom leer na loolu xam nañ ko mooy ki yor nguur ñun bokkuñu ci yor nguur loolu moom leer nañ mais bu fekkente ne dégg-dégg bi ñu am ci opposant mooy kii xëy di ŋàññ di xeex di daggateeg di nangam sangam et cetera di xëy guddeeg bëccëg amul looy xool lu dul ñi fi nekk li ñuy def ngay jéem a xool li ci baaxul rek di ko wax ñun bokkuñu ci ñooñu ñun dañu bokk ci ñi nga xamante ne bu nit defee lu baax même bu dee sunu noonu la dañ naan dafa baax bu fekkente ni nag ci li muy def am na lu des wala li mu def am na lu baaxul dañ koy wax itam moo tax ñun dañoo faral di wax on est un complément maanaam dañuy mottali wujjewuñu xëccoowuñu dañuy xool li nga xamante ne réew mi mu ngi nii benn espace bu ñu war a defar la maanaam tool bu ñu war a bay la ku nekk am nga ci ab sa pàcc booy bay tey am na koo xamante ne moom la ñuy dénk tool bi ne ko aca yow la doxalal ci li muy doxal amaana bu ñu ñëwee xool li mu bay gis nañu am na ay pàcc yoo xamante ne parcelles yoo xamante ne waroon na ko bayu ko mais gis nañu tamit ci yenn parcelles yu mu bay yi nu mu ko waroon bayewu ko noonu ñun dañoo ñëw donc pour jéem a defar li nga xamante ne defar nañ ko mu baax ba pare moom moo tax ñu naan ndaw ñi nga xamante ne bu événement yi amee nañuy fexe waaye ngelawaay li nga xamante ne defar nañ ko mu baax ba pare buñ ko toj parce que buñ ko tojee dañ ciy dellu ginnaaw boo ñëwee fekk parcelle bi aɗa tawi lowre ma ene rema ha feewi ngara ngulla bonna ɗum ha bona ɗum ko rutade dellu ginnaaw la n'est-ce pas ñun kay li ñuy wax mooy nañu xool tool bi nu mu yaatoo su ma ko xoolee ma gis parcelle bii nii bii kenn laalu ko ma ne xaaral parcelle bii lan la est-ce que éducation la est-ce que ndox la est-ce que courant la est-ce que poste de santé la est-ce que lan la moo jëm a xool lan laa ciy def ma ñëw ma xool beneen parcelle boo xamante ne ñu ne defar nañ fa dara mais ma xool man ma ne lii doyu ma jël ci benn misaal dañoo jël fële see ca Dakar
ñu dem def fa ay stade benn stade tuddee ko le président Abdoulaye Wade mérité na ko mais bu ñu jëlee stade bi dugal ci lu toll ni 250 millions d'euros maanaam presque xaw ma 138 xaw ma 168 milliards de francs CFA ci stade boo xamante ne bu bëree ba bëri juróomi yoon lañ ciy football ci at bi man dama ne loolu du dëgg du yoon. waaw nit mënees na ko tuddee yàq mais jàpp naa ne daal xaalis boobu am na feneen fu mu xajoon ndax nag rawatina buñ ko méngalee ak yeneen i réew Maroc defar nañ fa stade njëg yaa ngi fii nii léegi su ma toogaatee le temps ngay jël kàddu dinaa xoolaat téléphone bi pour fàttaliku valeur yi mu ngi fii nii 93 000 places maanaam daanaka 2 fois plus de capacité moo gën a moins cher suñu bos. Abidjan 10 000 places la ñu ëppale moo gën a moins cher suñu bos lan moo waral ñun ñu jël stade 50 000 places boo xamante ne benn yoon bu wër wala ñaar wala ñett ba juróomi yoon lañ ciy football par an ñu war a jël alal bu ni toll di ko ci dugal bu fekkente ne mënuñu man bu ma nekkoon moom ñi fi nekk. amaana li may jiital mooy jéem a defaraat stade Amitié bi fi nekkoon bu ma ko defulee war a tabax stade bu bees du ma defar stade bi nga xamante ne def nañ ko xam nga mooy li may wax tout le temps rek dama bëgg a jógee fii dem Pathé Badio ñu ne ma boo fay dem il faut que nga yor 4x4 su ma neexee falilaahi alhamdulilah niñ fi ñëwee ak oto bi ñu fi ñëwee ñu jël ko ànd ak moom mais boo ko gisee xam nga njëg bi muy jar su ma neexee tamit bu fekkente ni benn 100 millions laa yor parce que damay jël 100 millions bi yëpp dugal ko ci oto bi toog di seetaan wala damay jël 20 wala 30 millions dugal ko ci benn 4x4 boo xamante ne nit dina ko xool ne lii marque Ndiogaan la waaye ba tey moom dina ma yóbbu fi ma bëgg a dem rek 70 millions yi ma jéem a xool nu ma koy liggéeyee pour def leneen man loolu laa jàpp. donc ñun duñu opposant duñu parti au pouvoir parti au pouvoir ku ci nekk xam nañ ko amul fenn foo ñuy natt ba gis ñu ci parti au pouvoir amul. ba ñuy dem expérience politique bu ndaw bi ñu am mooy lan mooy ba ñu duggee ci mairie élection locale yi. yàlla def ñu fekk baax Kër Massar màggee fa doon doomi Fuuta d'accord mais doon doomi banlieue moo tax bu ngeen xëyalee kayit bi ñu ngi ciy wax loolu yëpp ñu ngi ciy wax ni que ñun tey candidat wu ndaw ñi lañu parce que yàlla def ñeent fukki at ak benn lañu am. ñu ngi wax ni que candidat wu nit ñi nga xamante ne yàlla may na leen ñu tukki dem bitim réew lañu parce que yàlla boole nañu ci ñooñu ñu dem jàngee bitim réew commencé fa woon liggéey am fa teraanga am fa daraja ñu bàyyi lépp ñëwaat ne dañoo bëgg ñëw bokk ci ñiy tabax réew mi candidat wu diaspora bi lañu. nee nañu ni que candidat wu nit ñu néew doole ñi mu lu tax ñu wax loolu parce que yàlla dafa def ñu juddoo ci famille boo xamante ne amaana suñu baay ba muy dund am na lu ko yàlla dénkoon ci wàllum ndax jàngalekat la woon mënuñoo wax ni que néewoon nañu doole ba xaawóoroo ba mu egg ci yenn niveau yi waaye yàlla def na dafa teel a génn àdduna depuis 1999 muy am 44 ans donc comme ni ma ko waxee man mi am 41 ans tey xam naa ni que 44 ans xale la ba feebar bi duggee ñun ci mbedd bi lañ doon nekk man ak sama yaay di jaay thon ak mayonnaise pour jàppale ko nu muy jàppalee sama papa ak sama papa ci téye kër gi. ma toog pendant ñeent at yooyu di jaay ci table bi thon beeg mayonnaise ñu ngi koy bind ci kayit bi parce que nëbbatu wuñ ci de c'est-à-dire que bëgguñu tey ñu ñuy présenté wee Amadou Ly ak li PDG ak li dugg na fii génn fii société buy liggéey ay milliards ak xaw ma lan ak lan déjà li milliards daan nañ ko liggéey ñu xeex ñu suñu biir réew ñu war a commencé waat à zéro mais ñu koy santé suñu borom. nit nag effectivement sa tolluwaay am na fooy toll boo fa tollee bu ñu lay présenté foofu la ñuy indi c'est normal rafet na sawar nañu ci ñu koy wax ndax suñu fierté la mais li tax ñu gën a fier encore mooy ñuy fàttali suñu démb on est le candidat des petites gens maanaam des gens modestes ñi nga xamante ne dañoo néew doole parce que yàlla dafa def ñu dund ci famille bu néew doole ba sama papa wàccee liggéey sama yaay da doon jógee Kër Massar di dem ba Diaobé ginnaaw Tambacounda dafa dem di jëndi ay tiir ak diw ñor di ko ñëw di jaayaat ci marché Kër Massar bi bu demee ñun lay bàyyi ci kër gi bu ñëwee ci biir kër gi benn genre tabax la boo xamante ne paa bi li nekkoon yiteem yëpp feebar na xam na ni feebar bi du bàyyi li ko yiteel mooy nan laay def ba sama njaboot am fu mu fatu ba mooy dem donc kër la kër boo xamante ne fenêtre occasion la buntu occasion la marché Thiaroye lañ ko jëndee ñaari nekk ak benn salle moo ci nekk benn néeg bi ñoom way juri ñoo ko moom salle bi xale yu jigéen ñi ñoo ci fanaan beneen néeg bi moom mooy waañ bëccëg néeg guddi pour ñun xale yu góor yi mais ñu koy sante suñu borom li may wax li yëpp dafa am firnde képp ku bëgg a weeg truc demal Kër Massar nga teg kër gaa nga fa ba léegi yàlla def kër gaa ngi ci ndox mi inondation donc même li ñuy wax inondation dund coono dugg sa kër defar ko ba mu rafet ndax ba yàlla defee ma commencé liggéey li ma njëkk a def mooy jël ut prêt waxuma dama ko liggéey dama am liggéey signé contrat bi rek dem banque ba uti prêt kiram pitaanu donc loolu moo tax ma jóg ngir lan sama baay wax naa leen kër gi nu mu meloon donc dama ñëw toj kër gi defar ay néeg supplémentaire di def 5 rangs def escalier et cetera pour maire bi am fu mu feexlu defaral ko salle de bain ci biir kii bi defar nekk di defaraat kër gi maa ngi def xaalis bi sama yaay mu ngi ma naan doo ko fii place ndox la bu fi def xaalis bi ma ne ko man gisuma loolu li may gis mooy kër bi nga xamante ne sama baay bàyyi na ko te matul man ma koy ñëw pour mattali 2006 laa def loolu mag dina tëdd jaaxaan di séntu loo xamante ne
gune dina tegle ay chaise ba mu toll fële du ko gis ndax ba muy wax 2006 fii place ndox la boobu kenn gisul sax taw buy tax ñuy naan place ndox la mais pourtant 3 ans moo ci tege pareegu ma sax remboursé crédit bi ma jëloon France pour defar kër gi ndox bi dugg ci diggu weeru koor lañ ma woo France ne ma sa yaay ñu ngi koy génnee kër gaa ngi ci ndox bi ba léegi fee ca Kër Massar donc encore une fois moo tax ñu ne nous sommes le candidat des petits gens ndax xam nañ la mooy coono. léegi bi nga may wax danga ma xaw a fàttali jeune boobu Tidiane Diallo ay bëgg a wax en 2014 donc mu doon loo xam ne booy gis mbébét yooyu ci ay jeunes yow mi en tant que jeune da ngay am fit da ngay am loo xam ne daf lay gën a dooleel ci sa ngëm-ngëm que ni réew mi am na benn relève boo xam ne ñi ngi koy préparé te incha allah suñu borom dinañu defal sutura ci wàllum gouvernance am nañ ci yaakaar déglu naa la bu baax a baax dégg également li nga tontu Alassane Gueye di ko ci remercier parce que question boobu mënul woon ñàkk donc répondre nga ko leer na nañ en tout cas man personnellement leer na ci samay nopp leneen li ci topp rek li ma bëggoon rek mooy laaj lay doon boo fi ñëwee personnellement man j'imagine que ànd ak sa staff ànd ak également sa délégation que da nga nekk di def benn maillage du territoire da nga nekk di si massification te buñ ne massification nag bu ñu wàccee au niveau des quartiers dafa am de façon très concrète li muy laajte da ngay soxla ndaw da ngay soxla jigéen da ngay soxla mag waaye ñooñu bu ñuy wàcc également sur le terrain di dugg ci kër yi wala nar a taxawal li ma mën a woowee des cadres de convergence ay kuréel yoo xam ne rek dinañ fay daje lu mel ni cellule puisque wàllum politique cellule lañ ko bëri di woowee ñun concrètement lan ngay xaar ci ñun en fait lan ngay xaar ci ñun balaa ñu fiy jóge est-ce que dañuy échanger rek ay contacts wala est-ce que ñi ngi fi yor comme point focaux bu fekkee ñi ngi fi ñun dañuy fexe rek coordonner ak ñoom wala est-ce que am na daal yeneen i jéego yoo xam ne bëgg nañu leerlu aussi ci mbir moomu parce que nit ki booy avancer ci mbir wala ngay xuus ci mbir da ciy baax véritablement que nga xam fi ngay avancer lu mu doon pour que ëllëg ci biir nga bañ a am li la